ëllëgee du ngeen ñu gis fii ëllëgee feneen la ñuy dem waaw ñun duñ ci tàyyi duñ ci sonn ndax dañuy jaamu yàlla loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn mënul ci ñun tous lii mënoo ñoo kort mënoo ñoo indi problème mënoo ñoo indi benn jafe-jafe du côté zahir du côté baatin yàllaa ñu téel boppam jabarkat yi la ñuy xeex ñun xërëmkat yi la ñuy xeex ñun ndëppkat yi la ñuy xeex ñun loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk daanaka ne yàlla loolu moo ko tax a jóg xeex xërëm ak njabar samp tawxiid bi iznillahi taala nañ ko xam ne yàllaa ñu mën a dimbali kenn mënut a dimbali sa bopp yàlla moo ñu mën a dimbali yàlla moo ñu mën a suturaal yàlla mi nga xam ne moo ñu bind ca xam kañ lañ fiy jógee yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu mën a dimbali képp koo xam ne teg nga sa galaaj yii nga ni ma léegi nan laay def man la boo yeewoo rek neel alhamdulillahi rabbil alamin nga sant borom bi tabaraka wa taala booy wàccalal bi nga ne auzu billahi min asheytan rajim nga jàng fatiha benn ayatu kursi yu benn falax ak naas bu ci nekk benn bu dee miin nga alquran nga tëjee ko dernier verset suratu yasin fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un waaw loolu la incha allah allahumma salli ala sayyidina muhammad nga soog a jóg nag dem ci wanag bi commencé dox sa yitte malayka moo lay topp mais jinne du la topp da ngay mel comme ñun garde corps malayka la ñu am duñ ko nëbb yàlla moo ñu teel boppam moo tax ñu mën a dingat xërëmkat yi dingat njabarkat yi mënuñ ci ñun dara 35 ans dara lañ mënul ci ñun jéem nañu ba sonn njabarkat yi awliya seytaan yi nekk Sénégal yëpp xam nañ ne maa ngi Dakar xam nañ ko bu baax waaye mënuñoo gàllankoor oto bi mënuñoo gàllankoor chariot bi mënuñ ci ñun dara bu ñu xamoon dara koy dañ koy taal yónni seen jinne ñu lakk li parce que ñun dañoo pare pour toroxal leen loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk dañoo pare pour toroxal njabarkat yeeg xërëmkat yeeg ndëppkat yi parce que ñoom ñoo tax nit ñi mënuñoo nekk jullit Faatiha mënu fee nekk doomu aadama yi di torox nañ bàyyi li fi nekk képp koo xam ne jàng nga Faatiha muy dëgg ci yow yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqiim su ko defee da ngay nekk ku jub di bëgg lu baax di bañ lu bon mais xoolal kaso yëpp fees nañu kaso yëpp fees nañu ci ay jullit kese fa nekk lii dafa ruslu lii dafa ruslu lii naka ngay nekk jullit ba pare ci yow mënoo wax dëgg naka ngay nekk jullit pare nga nekk nafeq wala rambaaj wala seytaane ins wala nga nekk awliya seytaan wala nga nekk mushrik loolu naka la mun nekkee dama lay wax ne la lii jamono ngi ñëw kum ci fekk di nga am problème yu dul jeex loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii fatfu direct la boo xam ne xërëm ak njabar a ko tax a jóg awliya seytaan yi ndakaaru gii laa wax li fi nekk ci xërëmkat ak njabarkat kenn xamul nu mu toll ñu ngi ci jàkk yi fees dara yàq nañu xale yu jigéen yi yàq nañu sëy yi yàq nañu place yi yàq nañu géej gi yàq nañu fépp fenn rek foo dem su ma la ko defalee su ma la ko defalee kenn gëmatul yàlla ñëpp moom lañ gëm loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xoolal lii jàngale bi est-ce que lii yonent bi jàngale na ko est-ce que lii subhanahu wa taala digal na yonent bi moom sax mënu woon bind yonent bi haut-parleur la woon Seydina Jibril moo nekkoon